Sénégalais, Sénégalaises, son excellence boo tasutoon assemblée Sopeyi Merr dissoudre nañu assemblée Diomaye ngay bale boo nawee bëri assemblée dangaa xamul pale ngor go bon nga fi nekkoon safaani réew mi ngir tële xëy nu war mujj bew fàtte yàlla buur bi daa fale boo masaa tudd Pastef ñu teg la dof wala xale xeeb nu xeex nu di dóor boo waxee police lay jëli ngor go bon lëkkaloo ak sëriñ su jeng xëy nu wor askanam ba mu teg leen ni coono teg ca ngàbbi yar waaye nguur bu ci toppub sëriñ ba fàtte askanam wàcce yoon wa mu jaaroon ba jot ci nguur gi daa gëlëm Ousmane Sonko la buur yàlla sedd cër bu kenn xamul comme joxañ dana xëy làq cër yu rëy yu kenn amul Ousmane Sonko bu tànnee Bassirou Faye ba tax mu raw course bépp ñu xëy def ko njiitu réew mu toog ca kaw Ousmane Sonko bu tànnee Bassirou Faye ci ab xolam wan ko waa Sénégal kenn bañul amel na leen ngërëm sëñ Bassirou Diomaye Faye di déglu Sonko moo ko war moo ko fal di ko wax luy jëriñ fegal ko wépp lor gopp day mën a ànd ak ëllëer ba ndën di door a bay waar wa tool ba du booy ànd leen liggéey te moytu ay maa ngi ñaan Sénégal ànd bokk jëm te jóg taxaw jox assemblée Sonko ak Diomaye ba réew mi jëm ca kaw maa ngi ñaan Sénégal maase fonk diine sàmm ngor fonk seen kilifa ak diine nguur jariñ na fekk na lor maa ngi ñaan Sénégal ànd jox Diomaye assemblée kon xalaat yu mu nas ngir liggéey ci réew mi noppule maa ngi ñaan Sénégal kuy xuloo ko xeex na ngeen ko daw waaye nit ko añaan sos rambaaja tax xolam ba wow ajjuma fukki fan ak ñett ci weeru septembre 2024 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Jong BAYE-DIAGAL bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati